yàlla su yónnee yonent ak yonent bu mu man ci doon booba dafa fekk jamono laaj ko yàlla lu jamono laajul du ko def mu di ko def ba sayyiduna Muhammad ñëw sallallahu alayhi wa sallam li taxoon muy yónni yonent nag yépp mu dajale ko teg ko ci loxoom looloo tax dootu leen gis yonent ndax xaqaa'iq yépp yu kaw ak yu suuf daje na ci loxo Muhammad mu mel na daañu wax ni ku dul jullit mënul gàllankoor lislaam te loolu tegtale am na ci ku dul jullit rekk mënul gàllankoor lislaam wante jullit bu farluwul nag mën na gàllankoor lislaam waaw ndax garantie yi ci biir l'islam garantie bi yàlla jox yonent bi ku nekk war nga xam ni boo tojul sa këru bopp keneen du ko mën a toj waaw mu xaw dellu ci li yàlla wax ci alquran mathalu alladina xummilu tawra summa lam yaxmiluha kamathali alximaari yaxmilu asfara yàlla moo dal ci kaw yahuud yi di wone ni am na ñoo xam ni dañu leen a jëfloo li ci biir téere bi waaye nanguwuñu ko yenu téere bi moo leen gënal comme ni mbaam di yenoo sëfam Cheikh Al Hadj Malick radiallahu taala anhu wax ni li yàlla wax leen ni yahuud ci alquran ak li yàlla wax leen ni nasaraan ci alquran nee na bu beneen yonent amoon rekk musiba am ndax kon dana wax ci jullit yi lu ko ëpp ndax it lu keneen sàggane woon ba yàlla dal ci kawam ci alquran jullit yi sàggane nañu seen bopp lu ko ëpp ba tax na càggante dana wone ñàkk a xam sa kilifa képp ku am kilifa gu toll ni Sayyiduna Muhammad am na càggante yoo xam ne soo ca àggee réere sa kilifa la ba tax na ku dul jullit koo xam ni jàngkat la waykat la tudd jullit waaye nitu dëgg la fàttali na ko jullit yi wax na leen ni mësuma gis ku nangu ci xolu boppam rekk
walla ku ñu forcé tax koo xam ni jëmuwaayam gën na kawe walla mu gën tedd ci yonent bi ñoo wax Muhammad waaw te moom mi ko wax du jullit wante nitu dëgg la nee na ndax jëmukaayu Muhammad lañu ca mën a wax moo di nitu kese kese mënu ko ndax fekk caaxaan yi daan dox diggante ki ñu bind ak ki ko bind ba ki ñu bind mënatula àgg ci ki ko bind fexe na ba damat caaxaan yooyale sànni ca àll ba nee na fexe na ba ŋàbb ci loxo yàlla indi ci nit ŋàbb loxo yàlla moom Muhammad ŋàbb loxo yàlla pour yóbbu ko ci nit def na ko ndax ki lànk ni du jóg fa mu toog a tax mu ŋàbb ci loxo yàlla kott yoll ba ca kooka waaw ki nangu jógit tëye na ci loxoom ba indi ko ci yàlla te ñaar ñooñu rekk fi nekk ki xëy takku taxaw ak ki xëy lànk tëdd ki xëy lànk tëdd yonent bi fexe na ba jàpp ci loxo yàlla indil ko lay amatul ki takku taxaw yonent bi jàpp na ci loxoom yóbbu ba ci yàlla lay amatul waaw nee na itam gis na mu def loo xam ni mooy yeesal waxin nee na yonent bi def na ko yeesal waxin nee na ndax yàlla li moo tedd li moo bind nit ñi li moo tedd yépp nee na mu doon waxe ca jamono Ibrahim waxe ko ca jamono Moussa waxe ko ca jamono Isa bu yonent bi soppiwul woon waxin diine du fi ëpp xorma waaw ndax dafay am moo tax kilifa sax kilifa rek ku ne waru ko nettali di nga nettalil kilifa ñu ni cam te fekk ci yow la waaw di nga fekk fukki nit nga bëgg leen waxu kilifa mais kenn ku ne da ngay natt fu mu toll waxe ko ca làmmiñam boo ko deful rek yàq nee na itam mësul gis diir bu gàtt bi yonent bi wootee ak bi muy wuy ji boroomam li mu ci dëggal ci wàllu révolution xëy na révolution sax baat la boo xam ne dëppoowul ak yonent bi parce que li yonent bi di liggéey ëpp na révolution ëpp na ko mais comme tubaab révolution la xam ndax révolution ak révolte bokkul révolte mooy gàddu sa diplôme ku la neex saaga waaw ku la fekk sa bureau bu la neexee ñàkki ko teggin parce que tubaab yee la yar léegi dootoo nit ku ñuul tubaab nga kooku mooy révolte révolution nag mooy li nga ci jàng nga ñëw jëriñ ci nit ñi li leen ci amalul njëriñ nga bàyyi ko te ndey du la ci mere tant du la ci mere bàjjen du la ci mere waaw kooku mooy révolution mais li yonent bi def ëpp na révolution waaw nun ñi ñëpp jaar nañ ci révolte kenn ku ne jaar nga ci révolte xamuloo ni révolte ki koy def dafay dof-doflu boo gaawtoo defe ni dafa ñeme mais dafa topp bànneexu ba kanam rek dara nekku ci ba tax na yonent bi li mu def ëpp na révolution mais tubaabu français révolution la ñu fonk moo tax ñu ni fii ci Muhammad àgg kenn àgg ko kenn mësu fa àgg ndax nee na ba mu joxee jikko diineem ba noppi la ko soog a xeexloo
lu mat a bàyyi xel ba mu joxee diineem jikko ba noppi la ko soog a xeexloo ki amul jikko bu xeexee def musiba ki amul jikko bu xeexee def musiba ki amul jikko bu xeexee def musiba waaw ba tax na loolu la tagge yonent bi mu ni ba tax na daal koo xam ni fa mu jëm rëy na la mu war tuuti na bu àggee ba def ca lu kenn mënul nee na jàmbaara ngopp koo xam ni fa mu jëm rëy na la mu war tuuti na mooy taalibe bu amul dara yonent bi ba muy jóg pour samp l'islam booba taalibe la bu amul dara waaye bi muy laata bàyyi buur yépp tuub nañ ci moom waaw ba loolu tegtal la ci ni am na lu nekk ci moom lu nekkul ci nit ñi ndax diir bi dafa gàtt te li mu amal kenn mësu koo amal